bu siiw boobu bu xewoon te sëriñ bi doon wax ni mel na ku ci doon def istixaar ngir wax ne bu xewee dinañ fi bàyyi ko diir bu gàtt loola wax na ne sëñ Yaafi Ñang la ci doon la ko doon waxal yàlla dogal diggante bu gàtt sëriñ bi bàyyi ko fi bisu gàmmu jëm si fii ñu nekk tey muy Thièyène Jolof wax na ne fas wi mu waroon sëñ Yaafi Ñang moo ko doon wommat yor gaal gi ñu ngi ciy nettali sax xisa boo xam ne nee nañ coonay yanu bi da koo jàppoon ba attana li mu yor mu nërmeelu daanu mënatul dara kenn ci nijaayam yooyu defe naa sëñ Mbakke Buso moo ko gis bu ko togg ci fas yu mu waroon sëriñ bi dem ba yàgg mu mel ne ku génn ku ne sëriñ Yaafi mi ngi doon dox waaye léegi dafa war mu laajte ko kenn ci nijaayam yooyu ne ko moom de dafa mel ne dafa loof ba daal ma bëggoon mu war ngir mën a nopp sëriñ bi ne ko wàcce ko fii day jëf rek fi am solo ku fi jëf doo am dara bàyyi ko day liggéey mu wàcc daal di womat ñëw fii ba Thièyène Jolof gii moom nag tawfeex ji mu am mooy taqalu ko sëñ bi mu seen bi Thièyène Jolof Thièyène gii nag yàlla dogal bi mu ñëwee yooyu mu boole woon tax na sëriñ bi mel ne bëgg ci bëggu njàmbaaram bëgg jàmbaaree nangu man alxuraan tax sëriñ bi jiital ko ci liggéey bi fii daari kaamil bi fi sëriñ bi sosoon bi fi essayé moom sëriñ Yaafi Ñang la tegoon daara ji mu nekk ci loxo ndax sëriñ bi daf daan bëgg koo xam ne day mën a liggéey bu loxo mën a jàng alxuraan ci ak dëddu waaye mën koo bind itam ci ak dëddu yàlla dogal na yooyu daje woon na ci sëñ Yaafi Ñang moo tax bi ñëpp ñëwee fii tey nag sëriñ bi jiital ko fi mu jiite daara kaamil ji sëriñ bi sàkkoon fi ab tool boo xam ne muy bustaanul aarifiin aw faydu akaabiri saalihiin aw rawdu rayaahiin yàlla dogal na sëriñ Yaafi Ñang moom la sëriñ bi defoon mu nekk jëwriñu tool bi loolu moom defe naa ñëpp xam na tool bi itam sëriñ bi sàttaloon na ci ay sàtt wax ne day bëgg ñi fi nekk ñëpp da koy wóor ne ko ne am na ngërëmal yàlla moo tax bu sëñ bi yemoon ca lool rek te bind ko nii mu ko bindee ñi gis ko dana xam ne sëriñ Yaafi Ñang am na ngërëmal yàlla te nag tur yooyu am na lu mu représenté ci sëñ bi jëmmi tur yooyu mu wutal barab yi ndax al bustaanul aarifiin kon mel na ne ay aarifin ñi ñëwoon nañ fi aw raw rayaahiin aw faydu akaabiri saalihiin boo ko seetloo moom sëñ bi ci boppam mën naa nekk bustaanul aarifiin ginnaaw bi la kii ay xew-xew am mu dem sañ ci dëkk tuddee bu ñu tuddaat nasrun minallah nekk ci ginnaaw Tuubaa bi waaye di fa jógee nag di wéyal nag ndigal ko sëriñ bi digaloon guddik ajjuma gu ne alxames ju ne daana jógee foofa di ñëw fi barabu sëñ bi bu ñëwee di jàng alxuraan ak xasiida yàlla dogal itam foofee fala sax di jaamu yàlla ak di liggéey waaye nag di ànd ak Soxna Awa Bousso Cheikh Amadou Fadel di siyaare ci sëñ bi léeg-léeg ñu bàyyi ko àndandoo dem siyaare ci sëñ bi léeg-léeg ñu kenn waaye nag siyaar yooyu ñuy ànd ak ay tawfeex yu baree bari na ba ca gën a bokk ci yi ca gën a rëy yëpp rëy sax waaye bokk na ci yi gën a rëy mooy siyaar bi mu siyaare ji woon sëriñ bi ànd ak Soxna Awa ak Cheikh Mamadou Fadel bi ñu siyaaree sëriñ bi toog ba sëriñ bi di leen yeewi ñuy jóg sëriñ bi daal di maasali ci suuf daal di bind damintu duxuulakumul janna yéen maa leen warul àjjana daal di tibb suuf sax jox leen ko ñu def ko yóbbal kenn ku nekk ci ñoom ba nga génne àddina suuf soosee lan la booleel moom sëñ Yaafi Ñang nii ba mu demee ba nekk ci am mu jëm la ko jox doomam ji di Cheikh Mouhamadul Mahmoud Ñang leeral ko ca loola keroog bi ñu koy denc te sëñ Fallu digal Cheikh Mouhamadou Bassir ngir mu taxaw ko ca la ko sëñ Mourou Mamoun leerale sëñ Bassir sottil ko boppam suuf sa rek waaye sëñ Yaafi Ñang ak sëñ Bassir itam yàlla dogal danoo amoon ay alaaxa yu leen boole ci sëriñ bi ci diggante Thièyène ji ak Gànnaar ay jaxasoo yu bari yu leen boole waaye loola lépp nag mi ngi aju ci ba tey ci liggéeyu sëriñ bi rek ndax nee nañ Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mouhamadou Bassir dafa am jamono mu bëgg sëriñ bi bindal ko dara ci ab téere mooy benn ci bind yi ngeen gis si loolu mi ngi saboo ci Cheikh Mouhamadou Bassir ndax moo ko doon sàkku bëggoon sëriñ bi defal ko waaye xam ne sëñ Yaafi Ñang mën naa wax sëñ bi te mu ne ko yow xam mën ngaa wax sëriñ bi daa bëgg nga sàkkul mi sëñ bi ngir mu defal ma ci liggéey sëriñ Yaafi Ñang daal di jël diiwaan bi sëriñ Bassir yoroon dem toog fi wetu sëriñ nga bëgg sëriñ bi laaj ko li nga yor lu mu doon mu wax ko sëriñ bi jël ko di xool diiwaan bi nee na sëriñ bi di xool xasiida gu mu yam rek daan ne ko gii de xasiida sàngam la maa ngi ko defee barab sàngam ak barab sàngam lii xasiida sàngam la maa ko defee ak barab daan ne ko nag demal nga wax fere yi ku ci yor ab téere na nga ko di ma defal la ci ma bindal la ci bind Cheikh Amadou Fadal bind Cheikh Mamadou Bassir
waaye daal di bindal sëñ Afi Ñang ne léegi ngeen gis ci exposition bi moom la ci bindal Cheikh Modou Bassir xëy na loolu tam bokkoon na ci li nga xam ne ginnaaw li leen yàlla boole yëpp ba gën naa dëgëral digganteem ak Cheikh Modou Bassir moo tax bi bàyyi ko Cheikh Mamadou Fadal daal di wax sëñ daal di wërlu sëñ Bassir na ko taxawul moom sëñ Afi Ñang doomi sëñ Abdou Karim di taxawu Cheikh Mamadou Fadal taw fi xam nañ ne moom ñor na ko kon ñëwal na fi waa kër gépp waa kër sëñ Afi bu sa itam nga xam ne sëñ Afi moom soxnaaw ñoo bokk lépp ay njabootam fi nekk duñ gan du ñaar du ñett waa kër sëñ Ibrahima Bousso kadalik ñoom itam ay njabootam fi ñëpp xam ne benn lañu waa kër sëñ Ñang moom itam ay waa këram a ngi fi ñoom ñëpp bokk genn bëgg bokk benn Pastef te lépp jëm ci sëñ Tuubaa moo tax biñ jógee ñu ne sëñ Ibrahima nun kan mbira noo cay bokk dem ba mu sotti ñu door dellu siwaat ndax noonu lañ fekkoon waajur yi ànde façon yéene fekk nga ngi dund te di ko tal noonu rek la fas yéene ànde kon ci turu sëñ Ibra ak mboolem njaboot gépp ñi ngi sant mbooleem ñu ñëw di sant it mbooleem ñu ñëwut ndax ñëpp ci bokk benn bëgg bokk ci benn def sant na ngeen baax jasaakumullahu xayral jasaay ginnaaw loolu sëñ Abdou Lahad jërëjëf ni nga leeral ci mbirum samaam jooji loolu rek la demee lañ ca teg itam loolu jërul sori ñëpp dégg nañ ko noppi lañ ca teg itam cant la goo xam ne nun mbooleem njabootu sëñ Afi ëmbal nañ ko suñ mag ju baax jooje di Alaaji Mudu Maamun sant nañ ko bu baax a baax bu baax a baax a baax ndax bi sunu baay di dem ñun ñëpp ni mu ko waxee ay gon yu ndaw lañ boobu man ñi ma ci mag bariwul te boobu amaguma ñaar fukki at kon xam ngeen ne kon ñëpp ay ndaw lañ xamuñu xàmmewuñu ñu daal waaye mu doon ko yaatu bu baax ku am yërmande ci njaboot gi ñun ñëpp mu bokk nu teete ba kenn ku nekk mën a demal sa bopp ñoo mat a jàng ñoo ca ngay des kenn ko nga mat a def rek nga def ko góor ak jigéen kon noonu ëmbal nañ ko ak cant xam ne mënunoo koo wax waaye nag yàlla xam na ko mas naa ko wax ne ko na nga xam ne sëñ Afi gërëm na la mu ne alhamdulilah rabbil alamin li tax ma wax mooy nun njaboot gi noo maase doon jëmmi sëñ Afi te kenn ku nekk ci noonu gërëm na la ngërëm loo xam ne mënu ko weesu kon xam naa ne bàyyam gërëm la ko loolee nag la doon wër te wóor na ma ne yóbbaale na kon nag noonu ñaan suñu borom mu defal ko ngërëmul sëñ Tuubaa lu kawe loo xam ne ñëpp dana ci xaj di ñaan sama borom yi njaboot gi fi bàyyi sama borom teg ci loxo ni ñu koy waxee taxawu na nun ñëpp ba saxal nu ci loolu yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa bëggaloon sëñ Afi te dimbale ko ci defal ko ci tawfeex ba mu am ci lu ñuy waxtaane nii te xam naa lañ ca xam lañ ca xamut moo ko ëpp kon nag alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Basiiru noo ngi sant mbooloo mi di sant sëriñ Seex mii tey gën a jàpp li nga xam ne moom la ñu boole ndax sëñ Afi ak sëñ Mourou Moustapha seen diggante du tey sëñ bee tax lépp dëgg la waaye sëñ bii doon wax yaayam soxna Aminta loolu ko tudde nun ñii kenn ku nekk am nga ay sëñ Mourou Moustapha am ay sëñ Cheikh Mbacke ña ma nga ne sëñ Maodo moom bàyyi la ko tudde sëñ Cheikh la ko tuddee am na ay sëñ Mbacke soxna loolu ak ñëpp kon ni nga xam ne ni la sëñ Afi nekkoon doon muritub sëñ Tuubaa rek boo xam ne féetewut ak kenn dafa jàpp ci garab gi rek ci dàtt bi noonu lan fas yéene nekk ba faaw waaw garab boo jàppee ci dàtt ba jàpp nga ci caar yi jàpp nga ci xob yi amuñu féete sëñ Tuubaa nga jël kon nag noo ngi sant bu baax ci turu sëñ Ibrahima di ko ñaanal sama borom moom it bàyyi ko fi te may ko wér te defal mu tawfeexi mën a topp ndigal sëñ Tuubaa fu ñu toll bañ ko génn mukk ci àdduna loolu moo waxoon ne itam fépp fu ngeen toog lu gàtt-gàtt mu ngeen déggul ñu ne sëñ Tuubaa neen te muy dëgg na ngeen doxal seen jëmm yéen loolu lañ ko fas yéene nag sëñ Tuubaa rek lañ fas yéene bëgg yàlla fas yéene moom sax ci ndigalam faw ak lépp lu laal ci moom nag ak fu mu laale ci moom asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi lazi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
ñoo ngi nuyu mbokki julli yëpp di jiite si nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen a jëm am ci liggéeyal sëñ Touba mu def ko nu kawe njortam moom mboolem njabootu sëñ Touba gépp di jàlle nuyoo bi sëñ Mouhamadou Lamine bi nga xam ne moo toog ci jotaay bi ak sëñ Xaadim ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Saaluloo mi nga xam ne moo toog jotaay bi sëñ Morab sax te bés bi ñu tase fii daaw ñu tudde woon ko sëñ Morab sax sëñ Morab sax it bokkoon ci jàmbaar yi àndoon ak sëriñ bi jaar Mbàkke Kajoor ba bi sëñ bi ñëwee njaareem kon ñu ngi leen jot li ñu sëriñ bi ak ngërëmam di sant di nuyu bu baax sëñ Cheikh Mbacke Niang mi nga xam ne bokk ci njabootu sëñ Modou Mamoun te sëñ Modou Mamoun it jaxasoo woon ak sëñ Saaluloo mi nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa sëñ Morab sax ndax si Abdoulaye daan ko yónni si moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaare jël gi ñu jël kàddu gi it cant rek la ndax bu ngeen toogee kàddu gi genn kàddu la kàddu seen kàddu mooy kàddu sëñ Saalum seen kàddu mooy kàddu sëñ Saalum bu ñu bokkee toog it seen tur rek la ñuy waxee kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan waa daay bi taxawaay bi ñu taxaw nga xam ne dañ ciy feeñal mbirum sëriñ bi suñu borom dimbali leen si ba niñ ko bëggee ñu defe ko nu kawe seen jot sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan dollu seen wér ba yéene ji ngeen am ngeen àggale ko di sant bu baax nag si bis bi kii ngeen ko tudde tey nga xam ne si njabootu sëñ Touba la bokk bu ngeen ko tuddee day mel ne tudde ngeen ko njabootu sëñ Touba waaye tudde ngeen ko seex yoon yépp ndax moom féete ne fépp yoon wi lépp yoon wi moom la kon moom ñi ngi ñaan ki nga xam ne moo di xalifaam suñu borom yàggal ko fi lool dolli ak wéram ba yéene ji mu am ci liggéey sëñ Touba te waajurum amoon ko mu def si lu kawe njort si barke Seydou Khadim xam naa kàddu yi mi sëñ bi waxoon yaatu na waaye seeni wax yóbbaale ni waxi sëñ bi te li fi mat a wax yëpp wax ngeen ko sëñ bi doon def waxtaan wi wax dëgg yàlla leeral na leeral bu am solo si ab taxawaayam te loolu dafa bokk si li nga xam ne yoon wi da ko yittewoo mooy mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi dañ leen a war a xamle ndax xamle gi ak yokkule doon si ndaw ñi te it bari na léeg-léeg nit wax loo xam ne na mu koy waxee du demee noonu kon bu fekkee dafa am ku bokk sa kër ga xam ko di ko wax na mu ko war a waxee kooku daa war a di wax saa su ne ñi di ko yëg taxawaay bi mu wax nii si waxtaan wi képp ko dégg dana xam ne li muy wax si xam-xam la ko teg te jaarul na ko fa mu ko war a jaar la waxee na ko na mu ko war a waxee moom it ñu ngi ñaan suñu borom yokk ab xam-xamam guddal aw fanam si barke say xat ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di leen dalal jàmm ci pàkk bu barkeel bii nga xam ne ku la fi woo yéen na la jàmm bëggal na la mucc tayub ëllëg di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke Madina mi yàlla dogal mu nekk ci boppu njaboot Serigne Mbacke Madina te lépp ci njaboot gi ñu ngi ci kër gi di bëgg ci jataay bi lool di xam la ne suñu yamoon ci lii rekk mu doy ab daje ndax lii nu fi dégg ku ne mën na cee jànge boppam kenn ku ne mën na cee jànge ak taalibe mën na cee jànge itam nu ñuy jariñu ci sëriñ bi sun maam jii ñu doon waxtaane nag dafa mel ni ñun ñëpp la liggéeyal rawatina ci ku ñuy tudd di tudd doomi soxna te nga àndoon ak sëriñ bi ci anam yi mu ko liggéeyee muy ci alxuraanul karim ak ci jëf ak jëmm mu liggéey ci tool loolu nag day tegtale ne kon ñun ñëpp fànn googa war nañ kenn ku ne góorgóorlu ca ci digganteem ak sëriñ bi waaye ci digganteem ak ci njabootam dégg nañ ci itam ne kenn ku ne am na lu la war ci sa njaboot boo bëggee ñu jariñ ci sëriñ bi ëllëg mooy jàngal leen yar leen ànd ak ñoom ci jëf ji daa mel ni sunu maam ji defoon na yooyu yëpp waaye ñii mu bàyyi gannaaw nag dana tax ñu xam ne ku bàyyi ku baax gannaaw faatuwoo te desu la fàtte ndax lii ngeen def li jataay bi neex neex ñi ngeen àndal da cee raw ndax gis
nañ ne kenn ku ne ci yéen mat na teewaay ñëpp te loolu ci ay néeg yu bari ci askan wi la ci ay bokk yu bari la waaye doy na ci rek ni ñu waxee sëriñ Xafiya ki mag ci njabootam muy sëñ Modou Mamoun ni mu taxawee ci gannaawam loolu dafay mel ni sëriñ Xafiya nii mu àndee woon ak sëriñ bi ba li xew fi lépp ci njabootu sëñ bi muy diggante Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikh Mouhamadoul Fadil ak yeneen ña nañ leen taxawee bañ mën a taxawee sëñ Xafiya cër booba jol nag ndax tax moo tax sëñ Modou Mamoun mel na ni sëñ Modou Moustapha taxawee ginnaaw sëriñ bi moom itam taxawee na ko ginnaaw sëriñ Xafiya ci njaboot ndax jàpp naa ne kenn gisut ku bokk ci ñoom nga di ko dégg wala nga di ko xool ci lu dul xam-xam ak diine ak yaru loolee nag ku am way jur wu toll noona ñu fàttaliku ko ci barab bu mel nii te sëriñ bi tuddee woon ko barab bi li mu fi jiite woon daa mel ni lépp ci liggéeyu sëriñ bi ci la ko jaral loolu mooy alquranul karim daaray kaamil jim sancoon fii doomi soxna yi bari woon nañ fi waaye moom la yàlla baaxe woon mu jiite ko liggéey bi itam moom la yàlla baaxe mu jiite ko kon nag su fi bàyyee njaboot loola yàlla defal turaas boobu ñu di ko sàmm ba mu agsi ci loxol sëriñ Mbàkke Madina njabootam farlu nii ñu farloo ba tax ñu woo leen ci lu bokk ak yéen yam ci kon yéen itam nii ngeen ñëwee da ngeen xam ne sëriñ bi bëgg na ci lool njaboot gi ñëpp itam bëgg na ci su ngeen yamoon ci seen jëmm yi nii ngeen leen indee rek doy na sëkk waaye teraanga ji ngeen ci boole wax dëgg yàlla buñ sañoon bu ngeen di ñëw ci loolu bokk ak yéen ci lii jëmm yi doy nañu sëkk ndax rek nañ ci lu baax rek nañ ci sëriñ bi te seen jëmm yee ko waral kon su ngeen te boole teraanga yi ngeen ci def na ngeen xam ne sëriñ baa ngi leen sant di leen gërëm di ñaan lii nag yàlla na sax te yàgg ndax kat nes naa jariñu am nañuy référence am nañ luñ mën a fàttaliku am nañ loo xam ne suñ ko royee li nu naqari ci suñ ëllëg duñ ko gis li nu naqari ci suñ njaboot duñ ko gis ëllëg kon sëñ baa ngi sant di gërëm ñëpp waxtu fi dafa gàtt te daa mel ni muxtaarum tisbaar dugg na waaye ngeen xam ne daal ñoo ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp ak kilifa yi leen ni ak yi ngeen fi fekk am na ko wax ci njaboot gi ne Mouhamadou mi mën na leen fi teewal loolu li muy tekkale rek mag ñu baax ñëpp benn lañ soo xoolee nit gisoo ci sa bopp rek am na loo war a wëri ñun nag mel na ni ku ci xool sa bopp gis sa borom kon noo ngi sant yàlla ci yàlla mi nu baaxee ci loolu waaye di sant yàlla itam ci njaboot gi nu fàggul lii nu mën ko fàttaliku ndax ci yéen bokk na ci barab yi ñu war di fàttaliku ndax li fi xew daa bari ak li ñu xewal ak li taxoon tubaab bi yéene ko fi mujj nag mooy suñu ñun tey ak ëllëg ci lii ci la bokk kon noo ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah